Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Ibrahima Niane nekk jeune attaquant bi nga xamee ne mu ngi évoluer foofu la ca Metz. kii di xibaar baa ngi xam ne yokku na contrat am ba atum 2024 moom jeune attaquant bi la dem foofu la ci atum 2017. joué na sax ci li nga xam ne moo di ci Ligue 2 bi ba gagné ko ci atum 2018 monté ak équipe boobu la di FC Metz ci Ligue 1 française. joué na lu toll ci 97 matchs moom Ibrahima Niane dugal lu toll ci 22 bi ak 3 passes décisives yokku na contrat am ba atum 2024 foofu la ci FC Metz. ki nga xamee ne moo di Mbaye Diagne nekk foofu la ci Galatasaray kayit xibaar baa ngi xam ne am na ñaari club Qatar yi nga xamante ne ñu ngi koy topp ci jamono yile. moom attaquant bi nekk foofu la ci Galatasaray buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ñaari club Qatar yee kayiti xibaar bi indiwul seeni tur waaye kenn ku ne si ñoom fay na 5 millions d'euros ngir mën a yóbbu ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne foofu la ci Qatar waaye buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi Galatasaray dañu delloo offre yooyu la ñoom daal dañu bañ nanguñoo jaay ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne ci juróomi millions képp bu ñu fàttale ko Galatasaray ay jamono ñu ngi ne woon ngéej taxale ko ak kii di Mbaye Diagne waaye forme bi nga xamante ne wane na ko ak match amicaux yi nga xamante ne ñu ngi ko doon joué ni ki fan yi ñu génn kii di Mbaye Diagne wane boppam loolu ci kanamu li nga xamante ne moo di camp yi loolu tax ba ñi nga xamante ne ñoo di Galatasaray jamono yi li ñu bëgg daal mooy téye kii di Mbaye Diagne ci football club boobule tax na ba ñu delloo 5 millions yi nga xamee ni offre na leen ko pour mën a am kii di Mbaye Diagne kon Mbaye Diagne mën nañ ko xaar ci saison bile foofu la ca Galatasaray mu war a joué ak kii di Radamel Falcao ci équipe boobule. bu dee kii di Mbaye Niane nag nekk foofu la ca Stade de Rennes kii di xibaar baa ngi xam ne mën na génn football club boobule. Stade de Rennes ñoom nee nañu tëjuñu bunt yi ngir kii di Mbaye Niane war a génn football club boobule ak départ am lu mën a nekk la waaye ci kaw conditions yi rek la Mbaye Niane war a mën a demee mooy ñu indi offre bi nga xamante ni daal bu am solo la bi nga xamante dina ko permettre moom Mbaye Niane mu génn football club boobule bu ñu fàttale ko kii di Mbaye Niane moo nekk meilleur buteur u Stade de Rennes ni ki saison bi ñu génn kii di xibaar yi nag jamono yi yëpp ñu ngi laam-laamee ne kii di Mbaye Niane dana génn football club boobule waaye Stade de Rennes daal nee nañu lenn rek tax ñu bàyyi kii di Mbaye Niane mu dem comme moom mooy seen yaakaar mooy ñu indi offre bu am solo ndax ñoom duñu wanteer ki nga xamante ni moo di Mbaye Niane lii rek mooy tax kii di Mbaye Niane war a génn football club boobule. Idrissa Gana Gueye ñu ngi koy xaar tey jii ci ngoon ci jongante gi nga xamante ni war na dox diggante Paris Saint-Germain ak Lens mu ñeel li nga xamante ne moo di Ligue 1 bi bu ñu fàttale ko Paris Saint-Germain xaw nañoo yéex a door seen saison ci Ligue 1 bi li ko war a doon di li nga xamante ne moo di finalu Ligue des Champions yi nga xamante ni ñu ngi ko doon joué foofu la ca Portugal kon tey jii Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain war a joué foofu la ca Ligue 1 française contre ñi nga xamante ne ñoo di RC Lens Gana Gueye nag ñu ngi koy séentu ne dina war a door ci jongante googule Paris Saint-Germain nag fan yi dafa am ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne dal na seen kaw ndax seen yaakaar yi mooy seen front bi nga xamante ne moo di trio bi ñoo xamee ci Angel Di Maria Kylian Mbappé ak Neymar ñoom ñett ñi ñëpp dañ leen testé positif ba jamono ñu ngi leen quarantaine kon duñ mën a bokk ci jongante googule ki nga xamante ni nag moo di Mauro Icardi nekk seen attaquant boobule ak kii di Keylor Navas mi nga xamante ne moo di gardien bi ñoom itam seen i mbir dara leeru ci ndax feebar bi laal na leen wala laalu leen donte ne nekkul li nga xamante ni Paris Saint-Germain confirmé na ko jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne dara wóorul ci seen i mbir ndax ñoom feebar bi laal na leen waaw wala déet kon dara wóorul si ndax dinañ bokk ci jogante googule kon ñu ngi séntu ne kii di Idrissa Gana Gueye mën na ñëw ci tey jii ci ngoon war a door ci jongante googule nga xamante ne Paris Saint-Germain war na ko jouer gannaaw bi nga xamee ne dafa xawoon a ñàkk place am ci milieu terrain bi mu am occasion ngir wane waat boppam ngir mën a bokkaat ci équipe boobule di Paris Saint-Germain loolu la leen fi amaloon tey ci tënkum xibaar fii ci Sen Sport 221 xibaar dina dellu si waat ci kanam bépp information bi fi wàcc rek te ngeen war ko yëg dinañ leen ko jàllale ba ngeen jot ci anam yu leer ngir dara bañ leen rëcc nag ci xibaar yi nga xamante ne moo ngi ñëw da ngeen di abonné rek ci chaîne bi di Sen Sport 221 the best sport channel.